Njom jare kanyan ro gabindo bage manju vokor sike asu ngen ko deje ayse bu mag bi mo wote ayse na nordu jurupako ñoy organiser le galant de lutte traditionnel fale ci jurupako le 27 décembre 2023 ñu tegal len ak ñaari nak ak 200 000 francs ci tabal yi animation mbayang lum ak karak drapeau ba ñu koy tudde magat ndjay fale ci jurupako fof lay xewé invité d'honneur ñu né le grand champion bobu day neex day yengu ñaari grand champion yo xamné def na lu ne ci lambu ko ni tali carrièream nga ne ki mo mon bo ne tali ko ci dess nga ne kon lolu amna muy ño xam dañu respecte sen carrière génération bu yag garder sen bok def jaloré bu ne fo dem ci aduna de nga sen tour muy kan Ablaye Sarr Djouroupako Gane Diofane ñu gën ko xam ci Ibou Senghor sama gay tout droit nak fofu ci sandi na fa feñ ndax xamna Gane bu felefe Ablaye Sarr fele fele ñu def ci sand dañ ci digi geew bi non ku len gi jagi saxel dem ci lu yaga yaga yag jaloore bu ne def nañ ko ci aduna kon ñu ngi len di wo le 27 décembre fale ci jurup ciosan nak lañ fa soxla kep kuy mbeur kep kuy amateur ñu ngi la fay wo ndax xam nga mbay ak lum fu muy jakarlo ak ki nga xamanté nak moy karak non ciosan day feñ sama gaay kon nak tegg len sen baram fofu ñu dem ta ñew ak Sarr TV tout droit jurupako rang muy abonné partager fi ci Sarr TV bienvenue ci Sarr TV bienvenue ci Sarr TV Sarr TV di télé askami abonné len to ngène partager bienvenue ci Sarr TV Sarr TV télé askami abonné len di ngène partager.